Assalamu alaikum, bonjour, bonjour, bienvenue sur ma chaîne. Donc aujourd'hui, je vais vous parler d'un sujet à mon avis qui est assez récurrent, qui souvent, voilà, on en entend parler, mais c'est pas pareil, c'est-à-dire le sujet sur venir en vacances en Europe ou aux États-Unis, dans la diaspora en gros, et y vivre. C'est pas pareil. C'est pas pareil du tout parce que quand on vient en vacances dans un pays, c'est juste pour découvrir les bons côtés, c'est-à-dire faire du tourisme, découvrir des monuments, visiter ta famille ou quelque chose comme ça. Donc quand vous venez nous voir, par exemple, c'est pour le plaisir. Voilà, donc c'est pas pareil que quand on y vit. Parce que souvent on entend parler les gens qui disent oui, je suis allé en France en vacances et tout ça, je suis allé aux États-Unis, oh là là, mais c'est dur, hein? Comment elles vivent? Non, mais franchement, c'est très dur. Non, c'est pas pareil quand vous venez pour les vacances et quand vous venez pour vivre. Nous qui sommes installés ici, peut-être que c'est dur, mais il y a des côtés aussi qui sont bien. Donc il ne faut pas confondre en fait. Tu peux pas venir 1 mois, 2 mois, même 6 mois dans un pays et te dire que tu connais par cœur le pays. C'est pas pareil. Et il y a une autre chose aussi. Pourquoi on choisit de venir pourquoi vous choisissez vous, quand vous êtes en Afrique, de venir en vacances en Europe ou dans un autre pays, en gros dans la diaspora, que d'aller découvrir l'Afrique? C'est parce que vous voulez savoir ce qui se passe ici. On est bien d'accord. C'est parce que vous voulez savoir ce qui se passe ici. Mais quand vous venez par exemple chez quelqu'un ou bien quand vous venez en vacances dans une famille ou quelque chose comme ça, donc la personne elle est en train de travailler, elle va prendre sur son temps pour te faire découvrir. Peut-être qu'elle n'aura pas le temps de faire à manger, c'est pas parce qu'elle ne fait pas tous les jours à manger. Donc on ne peut pas décréter tout le temps que je suis allée en France, oh là là, ils ne mangent pas, à l'heure ils ne font pas ça. Oui, la vie elle est comme ça parce qu'on passe notre temps à courir, à nous chercher. Nous sommes venus ici pour la plupart du temps en fait, pour se chercher, pour gagner notre vie et avoir un cadre de vie que peut-être on n'avait pas en Afrique. Parce que je pense qu'on ne quitte pas notre pays, pour, même si c'est pour venir faire des études en général. Même ceux qui viennent faire leurs études dans la diaspora, ils ne viennent pas parce qu'ils ont vraiment envie de découvrir. Ils viennent parce qu'ils veulent faire des études. Voilà. Et nous qui sommes immigrés, nous sommes venus parce qu'on veut avoir un autre cadre de vie qui n'est pas celle qu'on a actuellement en Afrique. Mais il y a des gens qui ont peut-être la possibilité, quand ils travaillent, de demander un visa et de venir dans la diaspora, faire des visites et tout ça. Mais tous les jours, c'est qu'est-ce qu'on entend? Mon Dieu, qu'est-ce qui souffre en Europe, les gens qui vivent en Europe et tout ça. Non, non, vous ne savez pas ce qu'on vit ici. Nous sommes très bien ici. Malgré les inconvénients, comme dans tout pays, même en Afrique, quand on vient sur place, on sait qu'il y a des inconvénients, mais il y a aussi des avantages. Voilà. Donc, il ne faut pas tout se décréter que nous qui vivons ici, voilà, moi je suis arrivée en Afrique, en Europe, c'était tellement dur, ceci, cela. Non, vous ne pouvez pas savoir. Nous avons des moments de loisirs aussi, on prend soin de nous, on mange bien. Voilà, encore une fois, on mange bien. Il ne faut pas croire que... Je donne un exemple de mon pays, que le thieboudian, il est meilleur au Sénégal. Je suis désolée. Nous aussi, le thieboudian, si on veut le faire ici, on le fait très, très bien. Voilà. Et il y a une autre chose aussi. Nous qui vivons dans la diaspora, nous, notre rêve, c'est de retourner vivre dans notre pays d'origine. En tout cas, je pense. Hein. Et en plus, quand on vit ici, nous, on voit des opportunités en Afrique que vous, peut-être qui vivez sur place, vous ne voyez pas. Par exemple, si vous rêvez d'avoir un visa et de payer un billet d'avion, ne serait-ce que 300 000 ou 400 000 pour venir découvrir l'Europe et dépenser presque, je ne sais pas moi, on va dire 500 000 ou quelque chose comme ça, parce que vous devez acheter des cadeaux pour vos familles, vos amis et tout ça. Donc nous, notre rêve, c'est de venir en vacances pendant l'été chez nous et investir notre argent sur place. Voilà, découvrir notre pays encore, redécouvrir notre pays, parce que souvent peut-être qu'on vit en Afrique, mais on ne connaît pas bien notre pays. Donc souvent quand on vient en vacances, c'est là qu'on en profite pour aller découvrir notre pays. Voilà. Et comme je l'ai dit tantôt, quand tu es à l'extérieur pendant des années, c'est là que tu vois les opportunités qu'il y a dans ton pays. Donc nous, notre rêve, c'est encore une fois de venir passer nos vacances en Afrique, de rêver pour retourner un jour y vivre sur place, d'investir sur place. Donc nous, au lieu de faire des fuites de capitaux qui viennent vers l'Europe pour les enrichir, entre guillemets, donc nous, on fait le contraire. Et je veux aussi souligner quelque chose. Il y a quelque chose aussi qui est vraiment, qui doit être clair en fait. Quand on vient en Afrique en vacances, souvent on dépense plus que quand on va dans d'autres pays. Parce que je vais vous dire, par exemple, si on achète un billet d'avion, ne serait-ce que 1 000 €, 800 €, même si c'est 500 € pour venir en Afrique, voir notre famille, on dépense plus que si on était allé dans un autre pays pour faire les vacances en fait. Et quand on est dans un autre pays, c'est plus des vacances pour nous. Parce qu'on est là, personne ne nous sollicite, on met les pieds sur la table. Là, on sent qu'on est vraiment reposé. Vous voyez?
mais c'est parce qu'on aime tellement notre pays qu'on préfère nous aller voir notre famille et dépenser ce qu'on a et faire participer à l'économie de notre pays, parce que quand tu sors pour aller dans un hôtel ou bien dans une piscine ou dans un restaurant, ou bien tu dépenses ton argent, en fait tu le dépenses dans ton pays, donc tu permets à des gens de pouvoir travailler. Donc nous, c'est notre rêve en fait. Donc il ne faut pas être à la place, vous ne pouvez pas, les gens, je parle des gens qui viennent en vacances pour se dire que oui, nous souffrons et tout ça, vous ne pouvez pas être à notre place. Nous avons choisi de venir en Europe ou aux États-Unis ou dans la diaspora ou aller dans un autre pays africain pour pouvoir s'en sortir. Mais notre rêve, c'est de revenir vivre dans notre pays. Donc c'est ça que je voulais souligner. Voilà, je vais passer par la partie Wolof. Assalamu alaikum sama gars yi, maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Voilà, léegi tey vidéo bi nga xamante ne moom laa bëgg a publier nii moom mooy li ma ciy wax moom mooy affaire dañuy jaawale souvent nga ñëw vacances ak nga dëkk ci dëkk bi, c'est-à-dire muy Europe wala États-Unis wala beneen dëkk boo jógee dem Afrique immigré. yow mi jógee Afrique ñëw ne da ngay vacances si jënd sa billet préparer sa visa ñëw nga vacances boo ñëwee da nga ñëw pour le plaisir, c'est-à-dire les bons côtés rek ngay gis parce que da ngay ñëw dem vacances da nga ñu wan la monument yi wala nga visiter loolu moo la fi indi. parce que da nga ñëw peut-être découvrir loo xamante ni lii amul Sénégal ak yooyu noonu am nga ci droit, mais dama bëgg ñu wax ne ñu xam ne. du mënoo ñëw 1 mois 6 mois sax boo ko defee ci dëkk te dëkkoo fii surtout Europe diaspora bi mënoo koo xam, il faut nga dëkk fi nga mën koo pratiquer bu baax a baax nga xam li fiy neex xam li fiy naqari, mais mënuloo ñëw vacances rek boo demee boo ñëwee fekk nit ñi ñuy daw guddi bi ci nga naan dañuy yendu di liggéey suba ba ngoon jot wala amuñu jotu togg wala amuñu jotu lii si ñu ngi dund de ñu ngi dund bu baax. C'est que des fois njaboot daf ñuy tëy rek ñuy serrer la ceinture pour xëy na li ñu bàyyi suñu ginnaaw, waaye sant yàlla fi ñu nekk ni fi la dund neexee de, mais dañuy bàyyi dara def dara loolu la. donc souvent booy dégg nit ñi naan waaye mais yéen da ngeen a sonna, yéen Europe ni ngeen sonnee di nii, si dañu sonn parce que dëkk bu nekk même Afrique googu noonu y a les bons côtés et y a les mauvais côtés. dëkk noonu lay doxee, mais mënoo ñëw ci dëkk rek nga ne dëkk bi nii ak nii. te en plus moo waxaat leen benn affaire boo xam ne ñun en tant que immigré bu ñu nekkee suñu dëkk fii ci bitim réew lan mooy suñu rêve, yàqamtewuñu lu dul vacances jot ñu takk suñu bagage jël lu ñu amoon yëpp ñu ñëw dépenser ko suñu dëkk parce que suñu dëkk la ñu am au lieu te pourtant mënoon nañu dem dëkk yi nga xam ne moo ñu gën a jege bu ñu fa demee duñu dépenser dara lu cher ndax duñu yóbbu sërite duñu yóbbu dara, dañuy dem on fait que pour le plaisir, toog lekk naan tëdd ba say vacances jot nga daal di ñibbisi. waaw mais njaboot ak bëgg suñu patrie moo ñu sonal ba nga xamante ne bu ñu waree dem dépenser des fois dañ koy xalaataat bu wax naan duma dem beneen dëkk di leen enrichir di fa dépenser. je préfère ma dem sama dëkk wax dëgg yàlla sama njaboot gis nga moom profiter leen ci samay vacances samay àndi jàmm ak yooyu noonu ak samay mbokk tu vois. donc affaire bi noonu la fa demee. te encore une fois immigré bi nekk fii opportunité bi nga xamante ne boo tukkee ci dëkk ngay xam ne yow opportunité yu bari mu ngi sa dëkk Afrique dafa fekk tukki nga ba pare rek boo nekkee sur place nag mënoo ko xam. waaw ndax ñun ñëpp jaar nañ ci boo nekkee sur place gisoo lu dul boo amoon ay moyens say vacances fan lay doon yeneen dëkk yi nga ay France ak Dubaï ak je ne sais pas où moom ngay rêver. jamais nga dégg nit mu rêver tey ji ba naan laan damaa bëggoon dem benn dëkk bu tudd Côte d'Ivoire wala Cameroun pour découvrir ko déedéet ñun ñëpp pour fii la ñuy rêver naan dañ fiy ñëw. waaw donc ku nekk ci dëkk bi da ngay ñam ci inconvénients yi ak li ci neex dëkk noonu lay doxee, mais nga ñëw vacances ak nga dëkk ci dëkk bi c'est pas pareil. te tamit léeg-léeg nga gis ku jógee vacances ñëw pour te dire foog ne moom dafa war a ramasser lépp lu mu gis mu bëgg ko. yaa ngi dégg mënta nekk gis nga ñun buñ fi toogee tey jii nii ba macha allah ñu am dara as tuut dañ ko fi muñ pendant des années ay at la ñu toog ñu muñ ko fi ay at nag di takk suñu biir ci loo bari ba yàlla jàppale ñu. donc mënoo xëy un beau jour nga ñëw vacances rek nga yaakaar ne yow boo waree ñibbi war nañ laa yeba ba nga mel ni seet buy sëyi c'est pas pareil mënta nekk. donc loolu laa bëggoon pour mu leer tey jii nii. parce que des fois nga ci dégg ay vidéo yoo xam ne nit ñi dañuy toog di wax du n'importe quoi loo xam ne dalay leer ne maîtriser wuñu ko voilà. waaw parce que ñun ñi nekk ci dëkk bi ñun xam nañ lan lañ fi nekkee ku ci bëgg ay renseignement danga ñuy laaj ñun ñu wax la. donc man bitu chaîne bi loolu la dafa am yoo xamante ne moom franchement du yoon booy wax da ngay xalaataat bu baax a baax. ñun ñu ngi nii tey jii nii même boo génnee tey Sénégal wala beneen dëkk boo jógee nga ñëw Europe fii nii nga yàgg fi rek réer nga xamatuloo Sénégal loo bari donc munoo tamit. te loolu vidéo lay doon aussi munoo tamit ñun nga ñëw vacances rek nga defee ne yow yaa xam lépp wala Sénégal dañu arrière dëkk baa ngi dox mu ngi dox ni muy doxee ku fay dem souvent di nga xam li fa xew. waaw ñun tamit confusion boobu dañ koy def donc loolu sujet vidéo la damay arrêté fii vidéo balaa muy gën a gudd du moins maa ngi leen di jaajëfal
di leen gërëm di leen sant di leen masaw ci weeru koor bi te xam ne léegi mu jeex incha allahu rabbi. Donc merci beaucoup à tout le monde. N'oubliez pas de vous abonner, de vous liker et puis de partager. te maa ngi jaajëfal yëpp sama nouveau abonnement yëpp nouveau abonné yëpp maa ngi leen di remercier. Donc gën leen a partager chaîne bi mu gën a bëri communauté quoi. Jaajëf merci.